ngir damu lañ la jox moom itam riba la ci yow buñ la ko joxee te nañ la ko war a joxe nga nangoo ko nañ ko war a nangoo sedd na ci yow waaye boo xamee ne itam sedd bi dafa metti nga am mbubb te amuloo ne jiit bi ragal nga tawat laaj doon la waaye wax yoo xamee ne am nga ni la doy boo laajatee rek safara nañ la jox safara la nga nangu safara la boo lekkee safara la lekk waaye kon boo xamee ne laajkat yi dëkkuñu xis ci seen laaj loolu joxe ñi joxuñu dëkkuñu xis ci seen joxe aji laaj bi aji joxe ji du ko ëpp tuyaaba ndax ki nga xam ne dafa laaj te dafa aajowoo nga xam ne yoon may na ko laaj mu laaj yem ca lañ ko laaj loo jëriñoo ko yem ca ki ko jox ëpp ko tuyaaba ndax moom laaj ko ci yoonu yàlla ki ko jox joxe na ci yoonu yàlla te dañ ne al aghniyaa aw shaakiruun ak al fuqaraa kon daal daañu mbir mi daal defe naa ne sant du doy ñu sant boobu yàlla ak yonent bi ñun ñu yéene tàggoo bi ñu ñaanante kenn ku ci nekk teewlu ci xolam jéggalu bàkkaaram toog li ci kanamu boromam ñu jéggal ñu suñuy bàkkaar nangu suñuy jëf te jàng ko li ci yàqu mu jàng ko li ci manque mu matal ko faj suñuy ràgg ak suñuy tawat faj suñuy aajo te taxaw mboolem julli ñi teg nit ñi ci yoonu jub dimbali lislaam ba julli ñi yëkkati seen bopp ba nga xam ne ku nekk ci lislaam yaay lii nga xam ne nekk na ci lislaam te benn jullit bu nekk ci lislaam di rus leen mu ngi ci lislaam ñu di ko ñaan lu may na jàmm fii ci adduna may na ko àllaaxira may na ko ci suñu yaram may na ko ci suñu xol ak suñu xel ak suñu xalaat ko defal kàddu gàtt nga ubbe ñaan kañ may na ko ci suñu kër ak suñu njaboot may na ko ci biir suñu mbokk jullit yëpp bu di jàmm du matale su borom am na ko te jàppale na ko abal kàddu ko ñu ñaan allahu xayran waxtaan wi am na lool doole ndax dimbalante bi nga xam ni moo ko taxaw a jóg dañoo jëkk a xamal suñu responsabilité yi ci àdduna bi xam ni dana fa nekkal noonu bu ñuy xeex mu gis ni dimbalante bi fokk ñu dajale nit ñi waaye nit ñi bu ñu dajaloo te xol yu baax yi ay tur la ñuy doon kon dajale nit ñi dafa war a ànd ak defar xol yi ginnaaw loolu mu dal ñu yoon ni dimbalante bi yokkam wareef la sax di loo xam ni ku mu neex nga dimbale ku mu neex nga da ngay dimbale waaye dimbalante dafa wax boo xamal ni ginnaaw bi nag ni dimbalante li muy réy réy dimbale moo ko gën a réy ndax dimbalante mooy dimbali waaye mu dimbali la mooy dimbalante boobu nag li muy réy réy dimbali ko lot te séentu ci mu jox la dara yàlla rek moo tax nga dimbali ko loolu moo gën a réy kon waxtaan wi dafa yittewoo dimbalante waaye daa yittewoo mboolem ñi mën a ñàkk dimbalante ci xol doomu aadama ci ñàkk sa ëllëg biir ak ñàkk sa ëllëg biti mu dugg ci faram fàcce ko bu baax a baax a baax a baax ñu ñu xamal ni dimbalante bi li ñuy mën a am rek amal ñu njëriñ ginnaaw boo xamee ne xol yi sell na ñu teg ko ci toog gaa yi ñu ko war a teg te mooy def ko ngir yàlla lu dul loolu benn bi mën a am wala daa leen teg ci yoon wa teelu ba amul teguwul ci wala ba am ci ay teguwul ci ay yoon dina war benn njëriñ kon yal na yàlla doole barkeel xam-xamam yal na yàlla fekk ay xonam yal na yàlla doole barkeel ak dundam yal na yàlla doole barkeel ay yëngutoom kon ñu jox ko insha allah mu ñaanal lu julli ci nit ñaan bi ñun ñëpp mooy ñaan ñu boole suñu xol muy benn
kenn ku ci jàng ñaan gi rek doy na ñun ñëpp ñu ànd ci suñu xolam teewlu ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه من درجات وشاء ربك حكيم عليم